to as a preposition approximate numbers. Voilà, préposition to gis nga ni mu baree ci anglais maanaam fu mu dugg rek daa am lu muy tekki. Tey nag maa ngi ñëw ci li ñuy wax approximate numbers. Lan mooy approximate numbers? mooy nombre boo xam ne en général da nga koy à peu près nga naan li ko dalee ci comme ça nga naan li ko dalee ci benn ba ci ñaar wala li ko dalee ci ñaar ba ci ñett wala dalee ci juróom ba juróom-benn et cetera. Donc loolu mooy approximate numbers mooy loo xam ne daal da nga koy à peu près daal. So we can use to when we refer to an approximate number between a lower number and a higher number. mu ne mën na jëfandikoo to bu fekkee dafa jëm ci loo xamante ni dañ koy à peu près lim boo xam ne dañ koy à peu près diggante between mooy diggante between a lower number ci diggante maanaam lim bu tuuti and a higher number ak lim bu mag quoi bu bari. ok bon a lower number mooy nombre bu gën a tuuti. A higher number mooy number bu gën a kawe. ok examples léegi ñaari exemple rek day doy sëkk pour nga mën koo comprendre du soxla muy bari. boo ne there were 80 to 90 people at the meeting mooy ndaje ma maanaam lu jàpp ci juróom-ñetti fukk maanaam amoon na lu war a toll si juróom-ñetti fukki nit jàpp juróom-ñeent fukki nit. ndaje ma daal lu war a toll si juróom-ñetti fukk jàpp juróom-ñeent fukki nit ña nga fa woon. You understand? There were 80 mooy 80 to 90 people at the meeting. Okay? It will probably cost you $600 to $700. It will probably cost you $600 to $700. comme nga war a jënd dara mën la xam naa ne jombut maanaam mu coûté la $600 jàpp $700. It will probably cost you $600 to $700. voilà probably en fait mooy loo xam ne en général da nga naan boo moytuwut kon mu wax ne boo moytuwut de lu mu néew dana la dikkee $600 jàpp $700.